asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu leen nuyoo leen ziar ñu di ñaanal jàmm wér di wax nit ñi nag ni ñu ngi rafetlu li xew ci diggante le président sortant ak le président entrant muy entre Macky ak Diomaye ci teewaay Ousmane Sonko ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ni loolu mooy Sénégal di ñaar nit ñi nag ñu rafetal te xam ne bu ngeen gisee lii sedd guy nii yàlla moo si dugal loxoom dañ ko jàppe noonu te ñaanal leen ñoom ñëpp surtout équipe bu bees bi nar a ñëw yàlla jàppale leen ba li ñu nàmm si askan bi yàlla def ko si kàttanam ba ñëpp gis seen bopp ndax bu réussite amee pour ñëpp la ndax ñoom dañu ñëw pour defar pour ñëpp kon nañ leen ñaanal jàmm ak réussite loolu laa ne woon dinaa ko indi ñu bàyyi xëccoo rek ngaayoo nga xam ne lépp Sénégal la daal du si génn réew mi kon nañ leen ñaanal defaru ak rafet ñaanal leen réussite si kaw jàmm mooy li nga xam ne mooy njariñu ñëpp weesoo loolu nag modèle bii mooy modèle bu bële bii Diomaye sol demee ko pale si teewaay Ousmane Sonko mu sell mi ñu koy ñaanalaat bu baax a baax tailleur bu ma ko mën a defaral lu mu gën a gaawee indil ma ko daal soxla naa modèle boobu ndax gis naa daal modèle baa ngi def buzz bële bi daal fi mu ne nii ngi def buzz kon na sama bos ñëw maa ngi wax suñ mbokk tailleur yi nag ku ma si mën defal rafet daal bu bleu dama ko indil ma sol ko wane ne Diomaye Sonko Sonkoy Diomaye sama gars yi bëgge de bëgge